asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk YouTube bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di am contentement ci suivre bi ngeen siiw seen site internet Sénégal Info TV tey nag dañuy indil benn application bu ñu naan Talkiwel nag application la buy def communication bu neex moom comme saa rajo di dem mais day am fréquence ku si nekk su ngeen daje woon tey jii kenn kii nekk fu mu mën a nekk si adduna bi rek ngeen jàpp même fréquence bi ngeen jàpp ngeen bokk def comme fréquence bi si ngeen gis 0199 moo xam benn fréquence yéen a am fréquence bu la neex ngeen jàpp mais yéen ñëpp yéen a ngay bokkal waxtaan ngeen mën a waxtaan gratuitement en connexion day leer nañ ci boole si exemple bokk ci Lassar Seye Play Store boo dikkee ñu moo ko taal bouton bi soo taalee bouton boobu du fere si ngeen seen fere si maanaam mooy jàpp fréquence yi lii mooy pilote opération bi boo ko bësee moom day sonné da nga dégg mu sonné si moom mais tamit day sonné si moom day am si moom léegi boo installé ba noppi baaxul bii ngeen seen baaxul bii fii nii da nga gis ñu bindal si digg fii nii appuyer pour parler nga appuyer ko bu nekkee en ligne soo xasee dugg nag boo jàppee benn poste rek bu nekkee en ligne fi nga xam ne fii da nga gis ñu bindal fii en ligne si kaw en ligne léegi fii nii da nga gis mu def zéro comme fii da nga gis mu def ab zéro bu nekk zéro nga xam ne yow doo ngaa nekk si ligne bi bu dee daa def 1 xam ne am na ko ne si ligne am na koo fekk nga mën a waxtaan ak moom bu dee 2 la def ba 3 4 ku lu fi nekk si nombre personne rek day ko wan foofu boo ko doon nekk suñu sant ok merci beaucoup.